waaw maa ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ko sàmm si yéen Ndeye Fatou Ndiaye bu senti su ma lay toon sax ci naaj bi laay toog pour nga xam ne am naa lu ma naqari trop ci yow Ndeye Fatou yow mandat de dépôt yooyu ngay wax noonu ci nguuru Macky Sall lañ ko xamee nguuru Macky Sall ci lañ xamee retour de parquet mandat de dépôt ba xale yi nga xam ne amaguñ sax 1 an xam nañu loolu moo xew jamonoy Macky Sall nga toog ba tey nga dégg ko commencé kaas Ndeye Fatou Ndiaye lan la Ousmane Sonko waa këram def gis nga Ousmane Sonko waa këram maanaam dañuy yàqal nit ci xamuñ maanaam boo leen attaqué maanaam yow saa yoo xëyee rek ay bal perdu ngay dóor Ndeye Fatou yow bi Macky Sall di jàpp 1500 détenus politiques tëj leen ci kaso bi ba mu yàgg ñii ñu naan leen ay terroristes ñii ñoo yoroon ay cocktail molotov ñii ay rebelle lañ ay Ousmane Kébéli Diatta yu ne ñu tudd ko fi biñ leen jàppee yow foo nekkoon 1500 détenus politiques ma am ci ay xarit ñu jàpp leen xëy génne leen ni leen defoo leen dara loolu dégguñu la ci de maanaam juróomi at yi dina métti ci yéen lool yéen ñi nga xam ne ni ngeen di contrecarrer ñun nag miin nan opposé wu parce que ñun bi yoon bi xaak di métti boobu lañ ci nekkoon di opposé wu kon yéen yi ngeen di def ni yëngaluñu sax Macky Sall boo leen ëppoon doole ndax Macky Sall amoon na armée amoon na gendarme amoon na police am ay nervi ñuy fital askan bi te taxul ñu dellu ginnaaw waxum ko ak yéen ñi ngeen xam ne waxuma la leen waaye fiil sax yoroo leen ku gis lu la naqari yéen a ci mbedd mi li Bah Diakhaté wax yéen a ngi fi am ngeen làmbi du ngeen génn wax ba xam yéen lu leen ci fekk ngay taxaw fii di wax ay mandat de dépôt ci Macky Sall lañ ko xamee Macky Sall ñaata nit lañ yóbbu mandat de dépôt procureur ñun xam nañ ni bu nee nii rek mandat de dépôt la doon def waaw nga toog ba tey nga doo koo kaam